la ñuy laam-laamee ci réewum Sénégal day ci ndóol gi ne am na fi am déet réew mi quotidien ne werante tekki tubay yéene kaay bi ne fii ci réewum Sénégal ñi nga xam ne dañoo am di dund bay desal maanaam ménage riche yi ñi nga xam ne daal am nañu sutura wala koppar ñi am xaalis daal ci gàttal ci réew mi boo leen jëlee ci téeméer bu ne ñaari nit lañu maanaam réewum Sénégal day bu doon téeméeri nit ñoo fi dëkk ñaar dong ñoo ci am di ay riche ña ca des ñàkk lii nag ab enquête la boo xam ne daal dinañ koy def ngir xool nag niveau pauvreté askanuk réewum Sénégal fu mu daal di toll askan wi nag gannaaw bañ leen laajee lan moo waral nag dëgg-dëgg ñàkk gi ci réewum Sénégal ndóol gi xiif geeg coono gi ñu ne ñàkkum xëy ca la ñàkk nañu liggéey Sénégal liggéey amu fi loolee bokk na ci li ko waral nee ñu nag cherté vie bi dund gi seer na metti na askan wi sonn nañ loo lekk da lay tëye yenn saay ndax dund gu seer rek yéene kaay bi ne ma laaj na nit askan wi lan moo waral dëgg-dëgg ñàkk gi ñu ne mauvaise gestion maanaam yor gi ñu yor suñu alal baaxut askanu Sénégal seenu alal ñun ko dénk nañ ko yoree baaxul corruption ger gaa nga ca boobule rapport nag daal di xam le nii ñàkk joxey dogal ak tërali nag fooy jaar tayal gi ci ñenn ñi tayal lool nanguwuñu liggéey waaye tam ñàkk suuf soo xam ne nii dees na ko mën a liggéey man caa sutur loo yor ci sa bopp benn kër goo laaj ci fukk yi loolee lañ lay joxub lay ci li waral ñàkk gi ñàkk nañ de en tout cas yéene kaay bi dama xanaa déggoo ma nee naa la Sénégal téeméer boo jël ñaar ñi ñoo ci am ñi ci des ay ndóol lañu cay réew mi waxtu woowu biir réew mi ñàkkum ndox ma ngi leen di tongal critique yéene kaay dama forum civil day daal di nañuy dal ci kaw bu baax a baax nguurug Sénégal waaye tam ña nga xam ne ñoom la ñu yónni ngir nag ñu def liggéey ba foofee ngir matale askan wa ndox bu ñu amul Sud Quotidien ne diggante mar bay ngaf-ngafi ak facture yoo xam ne dees na ko tëlee faye ndax bari lool lii la askan wa nekk ca kaw ga di dund ñañu jox ndox ma tële nañ seenu liggéey askan wa mënuñu leen jox ndox moo xam ni sell na ña nga yuuxu wàllu Tribune yéene kaay ne ma coowal passeport ya day dikkati na ak visa ya diggante Simon ak Kilifeu yéene kaay groupe des médias bi ne ma am na ay révélation yees yoo xam ne am na ca Libération yéene kaay di ma xamal ni l'enquête ba nga xam ni dig daal dina koy def ci diggante Simon ak Thier daal dinay xamle ay mbir yu doy waar xamle na ni kon passeport boobee luwee nañ ko juróom benn yoon daal di koy nag dénkaane def ko gage ñu jox la dara nga dénkaane fa passeport ba boo amee fay jëlaat sa passeport yéene kaay bii di Libération daal di ne ma comme ni mu defoon Kilifeu Simon ci boppam moom Thier da ko daal di filmer cay Thier moo tax it Y'en a marre de daal dina ñuy nag yuuxu sàllar bi ku fas yéene nag jàmmaarloo ak président de la République Macky Sall xamle nan ni nag gannaaw audition yi nga xam ne am na ca parquet ba li leer ba leer mooy sénégalais yi buñ bàyyee lii mu jàll la cay xewaat dina doy waar de critique yéene kaay ne gars yi daal ne ñu mbir mi complot la stratégie de défense ba mooy complot ba complot nañu Simon complot nañu Kilifeu ngir nag daaneel activiste yi Tribune yéene kaay ne Ousmane Sonko kay wax na lu leer te jotaay ba nee na moom Serigne Bassirou Gueye procureur de la République la mu xamle woon lenn la te waxoon ko Kilifeu nee woon na ko seen ànd ak Ousmane Sonko mii guuta kaso dong la leen di jural boo leen bàyyiwul Ousmane Sonko daa ngeen dem kaso moom Serigne Bassirou Gueye Ousmane Sonko koy wax ba tey ci Tribune yéene kaay nee woon na Kilifeu ne ko soo leen bàyyiwul Ousmane Sonko di ngeen dugg ci problème ndax Ousmane Sonko moom kaso la jëm te dana fa yàgg kon nag ànd ak moom du leen jural lu dul jafe-jafe moom Kilifeu tontu ko ni ko kon bu dee da ngeen koy yóbbu bayee boo ngeen waajal ñu ab cellule critique yéene kaay ne Ousmane Sonko mii lu muy wax nii mbaadu Ousmane Sonko dafay jouer avec le feu moom Ousmane Sonko ak Barthélémy Diaz ñoom kon dañoo bëgg nag ku def lu ne weng yoon du dal sa kaw ci réewum Sénégal maanaam impunité la ñuy woote ci ñenn ñi ci réew mi ci ak Tribune yéene kaay ne ma CEDEAO day daal dina fay jëlub dogal mooy nag daal di fas yéene xoj Doumbouya yéene kaay des médias bi ne ma dañoo bëgg nag yoon ak libération bu président Alpha Condé maanaam constitution bu Guinée lañ bëgg mu dox waxtu woo laas yéene kaay ne ma président Macky Sall ma nga Accra gannaaw ba dina fa jóge dem Touba laataa muy jàll États-Unis bàyyi fi nag coowal xëccoo Tribune yéene kaay ne ma ci diwaanu Kaolack ab coalition daal dinay judd ci biir Benno Bokk Yaakaar ngir xeex maire ba bokk APR 24 heures yéene kaay ne ma Omar Sow it ma ngay dal ci kaw Yewwi Askan Wi day nee na ñun génne kaso ak ñuy jàng politique dong ñoo fa nekk ci élection locale yi l'exclusive ne ma Cheikh Badey dafa tëtëc nee na du gàddaay dem feneen ca Medina lay toog ca coowal ñàkku gi nga xam ni it amaloon nañ ko te Abdoulaye Diouf Sarr bëggoon képp kuy jàngalekat wala ndongo yi ko mën dem ñàkku ji Mamadou Talla day daal dina am déggoo ak jàngalekat yi xamal na leen nag ñi ko bëgg ñooy dem ñàkku ji ñi ko bëggul dem toog critique yéene kaay ne daanee la ak man ak imam bi nga xam ni mar day taali tuuti ñu faat bakkanam waa ji jéen daal dina imam bi ba la bëgg faat ndax nag imam bi dafa takk jabaram woon te fasewu ko imam bi nag xam ne ci tribunal bi ne waa ji daf koo yeb ndax da koy menacé ne da koy faat xamal ko ni nag sa jabar ji nga xam ne sëy nga ak moom fukki at ak juróom ñett maag moom ñoo nekkoon kon du ma nangu nag nga jël sama jabar ji ma bàyyeegul di ko takk coow laa nga tribunal te waa ji def menace bi boo moytul juróom benn weeru kaso na ko tëdd bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat nañuy takk masque yi di jëfandikoo gel yi waaye
itam di respecter distance 1 mètre bi yendu leen ak jàmm mbokk yi